الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات والصلاة والسلام على من أرسل رحمة وهداية للعالمين الذي لو لم يلق في فضاء الكون تلعته تبقى البرية في ظلماء الله صاحب الحوض المورود والمقام المحمود سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله صلاة تعرفنا وتوصلنا بها إياه ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم والبرزق المكتوم تاج العارفين مولانا الشيخ سيد أحمد التجاني الشريف الله تعالى عنه سقانا الله من فيضه بأعظم الكؤوس والأواني وأسكننا معه بدار تهان وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit ñi nga xamante ni yéen a ngi toog di safoo seen télévision bii di Ndam TV ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga nekk jox la suñu loxoy xol nuyu la ziyaara la tabarakallahu waaye noonu la ñu nuyoo mboolem kilifa diine yi nga xamante ni ñoo ŋànk tariqa yi turuq yi wër Sénégal buñ ci nuyoo suñu sëriñ suñu wayjur sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour moom ak ay rakkam Seydi El Hadji Malick Sy Abdoul Aziz suñu sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz ak mboolem njaboot Cheikh El Hadji Malick nuyu leen ziyaara leen bàyyi leen seen wàccuwaay waaye noonu la ñuy def dem ba Tuubaa nduyu mbokkam bu baax boobu sëriñ Muntaqa tabarakallahu ñaanal ko yàlla sàmm ko aar ko bàyyi ko ci kanamu njaboot gi ak mboolem njaboot Cheikhul Khadim waaye noonu la ñuy def ba Kaolack nuyu xalifa ba fa nekk Njaasaan Lewna dem ba Yoof tabarakallahu ca waa kër maam Limaamu nuyu mbooleem kilifa diine yi fi nekk yëpp ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara ñëwaat nañu si ak yéen ci seen émission bii di Fadhakkir nu ñu leen ko waxee ajjuma bu ñu fi toogee baat bi tekkil nañ leen ko tekkilaat leen ko ndax yàlla ni woon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa dhakkir fa inna dhikra tanfau almuminin waaye fa dhakkir fa in nafaati zikra doomu aadama dafa jóge ci baat boo xamante ni yàlla dafa xam ni ñun dañuy fàtte waaw ndax sumiya insanan li kasrati nisyaani yàlla tuddee doomu aadama al insaan ndax lan dafa bëri lu muy fàtte ndax loolu tudd baatu insaan loolu lay firi doomu aadama fàtte bi muy fàtte lu bëri moo tax yàlla tuddee ko insaan waaye gannaaw comme xam na ni nag doomu aadama day bëri lu muy fàtte mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo toll de laayante biir di fàttali sa njaboot ndax jullit léppam diisoo la war a doon ndax almuminuuna amruhum shura baynahum xatta yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko digaloon muy diisoo ak ay saxaabaam ba ci xatta ay mbiru biir këram daf ci daan diwoo ak ay saxaabaam kon tabarakallahu loolu mooñ fi teg di fàttalante waaye di nafarandoog sunu biir len nat ci ay jàngat yoo xamante ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko fi bàyyi woon benn rek buñ ci jëlee bokk na ci jikko yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na ko fi bu ñu laajee suñu maam Cheikh El Hadji Malick mu nee na ñett ngi nii yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf koo jommale woon boppam mbokk yi nañu jël jikko yi yonente bi mu fi bàyyi ñu jikko woo ko mbayeg nga ni mag ñi fi ñu rawee li nu am yépp dañu ko amee ngir cofeel gi ñu amoon ci yonente bi bihi naala ma naala rijalu maratiban am Cheikh El Hadji Malick nee na ñett ngi ni yoo xam ni yonent bi daf ko jommale woon boppam daaw ko sax xalaat waxuma laa di ko def ñu ni ko yan la mu ne wa yatruku nafsa min jimil qisaali miran ma laysa yaani wa iksaran min anniami nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa yatruku nafsa min jimil qisaali dafa jommale woon boppam ñetti mbir yi ñetti jikko yi ban ak ban mu ni bi ci njëkk miran mu ni werante yonent bi daawul werante jullit du werante parce que li ci gën a yéeme mooy foo gisee ñaar ñuy werante rek am na ku ci wax dëgg am na ku ciy fen am na ku ci wax dëgg am na ku ciy fen parce que ñoom ñaar ñëpp mënuñoo bokk ku nekk yor sa version boo xam ne c'est différent de l'autre
ba pare ñaar ñëpp bëgg am dëgg. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jommale woon na boppam di werante waaye da ngay gis Sénégal balaa ñoo am lu leen neex combat am benn Omar Mbodj toog fële ak Sidi Badiane kii mooy daan dañ ci yegg sax ba ci waat barki yàlla diw mooy daan diw moo ko mën da koy dóor mu daanu da koy ndengeñ da koy nangam ak nangam mel ni ñoom la yàlla won li nga xamante ni dafay xew. kon mu ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jommale woon na boppam werante. kon yow mi nga xam ne jullit nga ta nga ni da ngay roy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fexeel ba jikko boobu nga fexeel ba loolu nga dindi ko ci sa xol dindi ko ci sa jëmm ji muy werante. fépp foo toog gis nit ñuy werante jugal nga dem waaw mun ak ban maa laysa yaani ak lépp loo xamante ni yoonam nekku ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xam ni yoonam nekku ci daawu ci dugg. min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaanihi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci liy rafetal islaamuk waay lépp loo xam ni yoonam nekku ci mu génn ci maanu ci ba set wicc. góor gi dafa yónni doom ji ni ko doom mu ni ko naam mu ni ko dama bëgg nga génn ci mbedd mi utal ma ñetti dof ndax xar mi dama ko war a rendi dañ ma wax naa ko si def ñetti saam séddale ko ñetti dof. góor gi yónni doom ji nee na doom ji génn dem ci benn tànt boo xamante ne nit ñaa ngi fa toog di gàmmu wala màggal di waxtaane yonent bi di bàkk yonent bi am benn waa ji fa nekk tëdd ca digg mbooloo may nelaw. mu yee ko ni ko papa Saliou mu ni ko naam mu ni ko kaay wuy sam papa. nee na bu ñëw ba yegg si mu ni ko yow yabaate woo sa papa Saliou mii nga indi naan dof la lu tax nga ni dof la. mu ni ko damaa xam ni kat bàyyi maa dem ci benn mbooloo ñépp toog di déglu ñuy tagg yonent bi di déglu waaraate ma fekk waa ji dig nekk ci digg mbooloo may nelaw mu leer ma ni bu fa dara xeeñee dinañ ko jiiñ donte du moom ma xam ni ku nite du def loolu dof rek kay nelaw ci biir mbooloo moo tax ma indi ko. mun ko wax nga dëgg. nee na ko mu ne ko waa demal seetaatal ma beneen dof. nee na mu génnaat dem fekk ñaar ñu toog di waxtaan ba ci yàgg benn waay jóge fa la ñëw nuyoo ñu fay ko mu taxaw ñee continuer wuñ waxtaan daal di noppi au lieu mu xalaat ni moom bokkul ci waxtaan bi mu dem ndax ñiy noppi nañ mu xëcc ci chaise daal di toog te xoolal yoonam nekkul ci waxtaan ba mu ñëw toog ma xam ni ku nite du def loolu ma indi ko papa ñaari dof a ngi nii. mu ni ko waa indil ma ñetteelu dof bi mu xalaat ba ci yàgg ni ko papa mun bàyyi mu ni ko naam mu ni ko neexul ba neexul waaye dama bëgg nga ñetteel dofi. mu ni ko wow yow xanaa dangaa dof may sa wayjur nga naan mën naa ñetteel dofi lu tax. mu ni ko bàyyi damaa xam ne xar mi bi nga koy indi ci kër gi xale bu ndaw la ma koy toppatoo di ko yar di ko sang di ko gubal di ko utal ngooñ di ko defaral fi muy tëdd mu dem ba màgg ba toll nii nga rendi ko amoo lépp lenn looy def xalaatuma ci mañ mi sonnoon nga koy rey di ko jox ay ñetti dof loolu ku nisa di ko def papa ñetteelal dofi. kon gis nga yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lépp loo xamante ni yoonam nekku ci daaw ci dugg. waaye léegi ñun nag suñu Sénégal gi balaa ngaa am lu la neex rek fekk ñaar ñuy wax nga ñëw faral kenn ki ndax lan sa xarit la te xamoo tax luñ jote wala donte xam nga liñ jote mu leer la ni këlee am dëgg nga jël ko jox ko kee ndax sa xarit la. lu suñu maam ju baax ja Cheikh El Hadj Abdoul Aziz waxoon ndeysaan yal na yàlla yokk leeram te taas mu ci barkeem nee na bu leen jox dëgg koo xam ni wóor na ni moomu ko mu cay tooñ ibadallahi ak lu ko neex doxal. ana wax naan yéen nguur gi pouvoir bi leen yàlla jox bu leen ko wëlbati def ko ay ngànnaay di ko xeexeek nit ñi. waaw te sallallahu alayhi wasallam nee woon na attekat yi ñett lañ ñaar ñaa ngi safara kenn kaa nga aljanna mu ne ki xam fen ba pare di atte ci fen kooku ma nga safara ki xam dëgg di atte ci fen ma nga safara waaye ki xam dëgg ba pare di atte ci dëgg nag kookoy dem aljanna. kon yow jullit bi da nga ni dëgg jullit nga da ngay roy sayyidina Muhammad bokk na ci jikko yi yonent bi amee woon lépp loo xam ne yoonam nekku ca def ci daan maandu
léeg-léeg nga dugg ci oto yi tata yi di dox di dem léeg-léeg nga gis ñaar ñuy werante di werante bëgg laa dugal ci waxtaan ba te sa yoon new ci xëccal say écouteur takk mbaa nga ubbi sa téere mbaa nga jël sa kurus mandu ci. wala nga dem ci jotaay daayira yi ñuy tagg yonent bi sa benn xarit ne sa wet wokk la di waxtaan bëgg laa jëwloo ci daayira bi xëccal sa kurus ni ko mu xam ni da ngay werd donte weddoo sax weddu rek mu xam ni da ngay wedd waaw parce que am na jotaay yoo xamante ni dem ca di fa wax di fa jëw wala di fa indi wax yu fa bokkul daf lay jural bàkkaar kon bokkoon na ci yonent bi ay jikkoom lépp lu yoonam nekkul woon daaw ci dugg. ñetteel maam Cheikh Alhaaj Maalik nee na wa iktharan min an-ni'ami yonent bi daaw fi nekk di bëri ay alal di dajale ay alal di ut ay compte bancaire déedéet lépp lu masaan ñor rek bu jaam ñi ñëwee soxla ko mu jox leen ko wallahi yaruddu man ammaha min xaajatin biluhan wallahi nee na maam Cheikh Alhaaj Maalik nee na yonent bi képp ku masaan ñëw ci moom indi aajo pour mu fajal la ko nee na boo ñëwee daf lay jox ba nga kontaan bu ko amul dina la wax ju neex ndax dañu wax ni kat qawlun ma'rufun sadaqatun waaw wax ju neex sarax la nit bu ñëwee ci yow di la laaj dara amoo ko ne ko Saliou dey wallahi alazim aka neexoon nga fekk ko fi wallahi boo ko fekkoon ma jox la ko yàlla xam na ko waaye nag muñal ma yàlla baax na heure bu yàlla ñëwee rek ñu bokk ko wax ju neex jooju nga wax ko dina dalal xelam waaye mu ñëw laaj amu ko fekk ko fi de nga bàyyi na nga ne diw moom daa mën a laaj nee na loolu rekkul woon jikkoy yonent bi heure ba mosoon ñëw ci moom lu mu am bokk na koog yow waaw lu mu am bokk na koog yow yamunnu bila mannin wa yanfil maasiya daf lay may ba pare jox la tudda la ñaax yamu ci de day dàq mooy yàlla ci yow tax mu ni bokkoon na ci ay jikkoom yonent bi daaw fi nekk di ut ay compte bancaire di jël ay alal di dajale di def ci ay sac di def ci ay coffre-fort déedéet ndax xaalis dafa sax ci xol boo ci tàlliwul rek doo ko boo gëmul yàlla rek doo ko joxe kon gis nga yi ñetti jikko la yoo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam làmbo woon na ko daawul werante lu yoonam nekkul daaw ci dugg daaw fi nekk di dajale ay alal di denc te nit ñi am soxla léeg-léeg nga gis ku nekk ci famille yàlla may ko ubbil ko buntu wërsëg moom mu jël alalam di ko pasar ci àll bi moo ko gënal muy defal famille wam da ngay toog sa benn tante wala sa benn mag wala sa rak ba bokkal ndey ak baay ñëw diis la soxlaam nga ne ko temps yi day damaa ne ci xat-xat waaye yàlla baax na boo ko fekkoon daal ma jox la te yaa ngi ay compte bancaire yu jeex mu jug dem ànd ak ngoram naka day dem jàmbur dugg si di la taggal say maam di la waxal say baax donte sax li muy wax du dëgg day fenn waaye mi ngi lay jay loolu nga bëgg tiitaru wonewu nga yëkkati di ko baatire di ko jox te pourtant léegi la fi sa mbokk jóge nga ni ko amu fi waaye lu tax ngistal bee ko waral jox nit ñi ñu lay tagg te amaana donte li lay tagg sax du dëgg ci yow ndax léeg-léeg gis nga li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maam Cheikh Alhaaj Malik wax na ko ma kaana muntaqiman lin nafsi muhtajiban amma taamu fa lam yamdax wa lam yasimi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul fayantoo ngir boppam nga def ko dara ni mu fayu déedéet nee na sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def mu fayu ngir bakkanu boppam déedéet dafa am waaju mësaan ñëw waaju daa ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog ak saxaaba yi ci wetu jumaa ji nee na mu ñëw ba ci biir jumaa ji ubbi tubéy ji di tuur ndox ci miiru jumaa ji saxaaba yi bëgg a jug naka la saxaaba yi bëgg a jug yonent bi téye leen parce que lu tax dañu wax ni nit buy tuur ndox te pareegul boo ko daggee rek mën na faa amee feebar prostate scientifique yi foofu lañ ko jëlee yonent bi bàyyi ko mu saw ba pare solaat tubayam mu woo ko ba mu ñëw mu ni ko naam mu ni ko yow day sama mbokk buniyal masjid lis salaati la lil bawl jàkka yi dañ ko tabax ngir julli waaye tabaxuñ ko ngir di ci saw waaju fel ko daal di dem yoonam
mu dem yaakaar ne yonent bi da koy dab mu tourné gis ko mu dem ñaareel yoon bi ñëwaat ubbi waat tubéy ji saw ci miir jàkka ji yonent bi waat ko ba mu ñëw mu yaakaar ne da koy dóor mu ne ko buniyal masjid lis salaati la lil bawl waa ji demaat ñetteelu yoon bi mu ñëwaat yonent bi waxaat ko la même chose bi mu doxee tuuti daal di wàññeeku ñëw ba ti sallallahu alayhi wa sallam ni ko dama déggoon ñu doon wax naan yonent bi boo ko defee du lu ñaaw du fayu boo ko tooñee daf lay baal ma ñëwoon di natt ci loolu waaye xam naa ni yow mi yaay waaji daal ni ko ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu annaka la rasulullah xoolal kooku daawul fayantoo ngir boppam waaye yamu ci de daawul tëju ngir boppam léegi da ngay am soxla dem seeti sa sëriñ suñu sëriñ si dëgg yàlla ñoom ñu nekk missionnaire ci kër yàlla ñun ñu jël leen jox leen suñu bopp ñu am aajo ci moom dem seeti leen ñuy tëju te ñu ni ay royukaayu yonent bi lañ ñoom ñu ni ñooy donay yonent bi te yonent bi daawul tëju ngir boppam waaye léegi da ngay dem seeti sa sëriñ ñu naan la sëñ bi daa tëju te tëju bi du dugg xalwa du jaamu yàlla dara dafa tëdd di nelaw ak yan jikko la yonent bi amee woon mu ni amma taamu falam yamdax walam yasmi lii nag borom kër yi xam naa ne war nañ ci jël leçon nee na yonent bi daawul tagg ñam soxnaam bu toggee lu ñam wi neex yonent bi daawul tagg ñam ñu ni ko maam Cheikh El Hadj Malick lu tax mu ni parce que bu sa soxna yàggee togg heure bu toggee nga lekk tagg ñam bi bu toggee nga lekk tagg ñam bi bés dina ñëw yàlla nattu la mu togg nga lekk ba suur fàttee tagg ñam bi boobaa soxna si bu gàttee xel day jàpp ni lim togg daa neexul parce que chaque jour da nga ko daan tagg looloo tax yonent bi daawul tagg ñam waaye it lu ñam bi naqari daaw ko ayibal day lekk lim ci soxla daal di jug dem kon yii ay jikko la yoo xamante ni sallallahu alayhi wa sallam daf koo làmboo woon kon bu fekkee ni da nga ni yow jullit nga da ngay roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war ngaa fexe ba làmboo yi koy ak ban maam Cheikh El Hadj Malick nee na bokk na ci ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal kaffu ma darabat unthan wala zakaran ma qaadiman aaba min aybin walam yalumi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wal kaffu ma darabat tënkam lii yonent bi tënk loxoom nee na mësta tegu ci kaw jigéen musul dóor jigéen moom sallallahu alayhi wa sallam musul dóor jigéen waaye léegi da ngay nekk ak sa soxna ci kër gi bu waxee benn baat nga tëgg ko mbéj dóor ba muy bëgg a dee xogali say mbagg nag yaa naan man maay kilifa ci kër gi yaakaar ne yaa rey gaynde gi yow yaay ki bon yaay ki torox jigéen ak ni ko yàlla joxe personnalité jigéen ak ni ko yàlla terelee jigéen ak ni ko yàlla fonkee jigéen ak fi ko yàlla teg jigéen ak doole bi ko yàlla jox yàlla ni kat li ma gën a fonk sama produit mooy nit bi ma ko nammee gan indi ci àdduna jigéen laa ko dénk muy dox ak moom juróom-ñetti weer yow ku góor ki lijjanti woo ko buy metti xamoo buy daanu xamoo buy xiif xamoo buy sonni xamoo jour ba 9e mois bi ñëw mu tëdd ci kaw lalu hôpital di accoucher yaa ngi doxi say soxla mu ne ci mettit di souffrir di yuuxu ba yàlla dimbali ko mu mucc doomam mucc mu ne ci doom ji di nampal muy tuur ndox ci kawam di kabine ci kawam guddi gi du nelaw muy nampal di tette di nampal di tette ba mu màgg ci la defal loolu nga xam ni yoon la l'islam dafa xam ni sa doom yow ku góor ki sa jabar bu lay nampal sa doom sax da nga ko war a fay waaw kooku ak fi mu jaar ak mettit tiil la sa doom imbil la sa doom yaral la sa doom kooku nga war a mën a xëy jour naan da nga koy dóor di ko toroxal te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñoom jigéen ñi maa akramahunna illa karimun ku leen teral rek yàlla teral la waaye wa ma ahanahunna illa lainun ku leen toroxal yàlla toroxal la ba nga ni tot mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag loxoom bu tedd bii mësta tegu ci kaw jigéen di ko dóor est-ce que wala yemul ci jigéen sax de wala zakaran mësta dóor sax góor moom yonent bi waxuma laa nag jigéen mësta dóor góor waxuma laa nag jigéen sallallahu alayhi wa sallam mu ni maa aaba qaadiman mësta ayibal benn mindaan bu daan liggéey ci biir këram ale da ngay jël mindaan mu ne ci biir kër gi nga jàppee ko benn
ah booy bu ne ci kër gi alors que da nga ko waroon boole sa famille bu toggee buy lekk nga ber ko ci waañ ba mel ni du nit bu boo dalee benn kaas sax nga tàkk ci kawam di ko bëgg a rey te yow nga ne jullit nga da ngay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te amaana bu weer deewee balaa nga koo fay dina daw bay bëgg a dee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah nee na mësta aybal benn mindaan buy liggéey biir kër Anas ibnu Malik nee na liggéeyal naa yonent bi lu tolloog fukki at yonent bi musuma wax Anas lu tax nga def lii lu tax defoo lii lu tax defoo lii nee na am na benn bés ku doon liggéey ci këram am lu mu waddal yaay Aïcha bëgg a jug dal ci kawam yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aïcha bàyyi ko xanaa xamoo ni inna lil ashyaa'i ajilatun ka misli ajalina ajilatun ka misli ajalina xanaa xamoo ni ñun nit ñi yow Aïcha ni ñu amee app nga xam ne heure bu suñu app jotee seconde duñ ko fi def dañuy dem wuyu suñu borom ñun nit ñi ni ñu amee app nee na ashyaa'i choses yi noonu la ñu amee app tey kaas bi bu ay atam jeexee par la force dina am benn saaliw bu romb ci wetam yàlla dogal mu fel ko mu wadd toj parce que jour boobu la waroon génn àdduna moom kaas bi moo tax xoolal lu mu ci teg wa kullu shay'un yaqulu llahu faa'iluhu macha allah nee na sayyidina Muhammad lépp lu masaan am rek danaan yàlla moo ko dogal yàlla la neex ndax law lam yasha dhaka ma qad kaana min adami bu neexul woon yàlla kon lii am tey du am kon yow mi ne ci sa kër yor sa mindaan mu waddal benn kaas wala benn palaat bu ko ayibal bu ko gëdd bu ko xas bu ko saaga dafa fekk ni kat loolu mu toj appam moo jot bu appam jotul woon du ko laal ba koy toj bu appam jotul woon nee na bu ko laal ba koy toj kon gis nga yii dafa bokk ci ay jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xoola bokkaat na beneen jikkoo ngi ni moom Cheikh El Hadj Malick nee na wala yadummu gariban la yuayibuhu kadaka awratuhu lmuxtaaru lam yasumi est-ce que nee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul ayibal mindeef daaw ko ŋaññ daaw ko xas daaw ko saaga déedéet parce que du jikkooy nit xam nga lu tax parce que nit ñi da nga leen war a jàppee yàlla parce que alxalqu kulluhum iyadullah mindeef yépp ay moomeelu yàlla lañ koo ci jàpp ni yaa ko gën rek jàppal ni yaa gën a yées ci lu yàlla bind bés boo toogee jàpp ni yaa gën mindeef rek yow jàppal ni yaa gën a yées ci lu yàlla bind parce que dañu wax ni nit ñett lañ ki la mag ki nga mag ak ki nga maaseel ki la mag jàppal ni moo la gën ndax moo la gën a yàgg ci kaw suuf amaana moo la gën a xam ni ñuy jaamoo yàlla moo la ëpp ay tuyaaba ki nga mag jàppal ni moo la gën parce que amaana yaa ko gën a yàgg ci kaw suuf yaa ko ëpp lay bàkkaar ki nga maaseel jàppal ni moo la gën ndax defal sa bopp ni kat kii kat moo ma dàq jaamu yàlla moo ma gën a xam ni ñuy jaamu yàlla moo ma ëpp lay tuyaaba parce que mbokk yi àdduna yàggut dañu wax ni addunya thalathatu ayamin àdduna ñetti fan kase la démb wees na la nga fa jot a def ci lu bon mënoo fexe ba arrière ba defaraat ko la nga fa def ci lu baax mënoo arrière ba yokk ko ndax rëcc dina fekk jëf wees yaa ngi ci tey dundal le présent dundal instant bi nga nekk nii ndax xamoo ba xam tey di nga fanaan ci kaw lal jaamul yàlla loo mën suba moo ci des wóor la ba xam di nga ko fekkee kon joxal sa bopp yàlla wala bokk na ci juróom-ñaar yi nga xamante ni ëllëg yowmal qiyaam yonent bi daf leen keral mooy shaabun nashaa fi ibadatillah ndaw loo xam ni dafa yaru jël boppam bakkanam lépp jaay ko yàlla dara safu ko lu dul yàlla moom jaamu yàlla rek parce que nag nit ba nga nekkee ndaw ci la yàlla soxla yonent bi ba muy miin jaamu yàlla di dugg xalwa di isolé wu di wéet boobu mi ngi nekk ndaw alifa nuska wal ibadata wal xalwata tiflan wa hakada nujaba waaye na ngeen da ngay bàyyi ba màgget bëgg a jaamu yàlla mbokk yi nanu bàyyiwaat xel suñu bopp bàyyiwaat xel suñu boroom ñu jël jikko yi nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam moom la jikko woon bàyyi ko fi dem
ñu jël ci jikko yooyu incarné ko def ko suñu jëmm yi suuxat ko bu ñu ko defee rek texe àdduna ak àllaaxira bu ñu ko defee rek texe àdduna ak àllaaxira tabarakallahu waaye bu fekkee ni bu la nit defee lu bon nga fayu bu la nit defee lu ñaaw nga fayu bu la nit saagaa nga fayu bu la nit wéqee nga fayu da ngay jaay mbaame maa la gën a mbaam yooyu gën a bëri ci àdduna bi rek da ngay jaay xaje maa la gën a xaj yooyu bëri ci kaw suuf rek te yàlla bind ñu def ñu ay xaj nag ay nit la ñu def ba pare teral ñu wala qad karamna bani adama yàlla daf ñoo teral bi mooy lan mënoon nañoo def ay bàyyi ma te def ñu ay bàyyi ma mu jël ñu def ñu ay nit te bu ko neexoon def ñu ay xar mbaa ay baytu du ko wàññi dara ndax moom amul ak ñun affaire yàlla yonent bi la amal affaire yonent bi rek ko ñor ñun ñoo am ak affaire ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit bu la tooñee balku bu la saagaa balku ndax mësoo gis ku ñu saaga ba nga gis sa ginnaaw bi ñu bind ci saaga bi te yonent bi nee woon na woon maytu leen di saaga seen wayjur yi maytu leen di xas seen wayjur yi maytu leen di ŋàññi seen wayjur yi ñu ne ko yaa rasulallah naka la nit di saagaa wayjuram naka la nit di jàkkaarloog wayjuram di ko ŋàññi naka la nit di jàkkaarloog wayjuram bi ko jur di ko xas sa gën gi mindeef daat ni jàpp leen ni day heure bu ngeen saagaa wayjuri jàmbur saaga ngeen seen wayjur heure bu ngeen xasee wayjuri jàmbur xas ngeen seen wayjur heure bu ngeen ŋàññee wayjuri jàmbur xas ngeen ŋàññi ngeen seen wayjur moo tax Maam Cheikh Al Hadj Malick ni wa laysa xayrul wara yajdi bi sayyi'atin nu mu daan def Maodo mu ne yaafu wa yasfahu safhan an musiihim sallallahu alayhi wa sallam nee na wa laysa xayrul wara yajdi bi sayyi'atin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën ci lu yàlla bind daawul fayantoo ci lu ñaaw boo ko tooñee mu baal la nga jéggal ko mu jéggal la xoolal Kaab ibnu Zuhayr xam ne moo daan xas yonent bi di ko saaga ba yonent bi jël boppam def ko mise à mort waaw sa tête ku ma jàppal Kaab indil ma ko fii moo xam boppam nga may indil wala baatam ma neexal la ba Kaab yégée ni gaa yaa ngi koy wër xoolal lu mu def dem ca zawiya ba dugg ci mbooloo mi jàkkaarloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xoolal ni mu muusee stratégie bi mu ut ba yonent bi jéggal ko ba mu tagg ko xasidaam bu rëy boobu banat suaadu fa qalbil yawma matbulu mutayyamun israha lam yufda maqbulu allah ba muy dem ci biir naan umbitu anna rasulallahi aw'adani wal afu inda rasulillahi ma'mulu mahlan hadaka alladi a'taaka nafirata alqur'ani fiha mawa'idun wa tafsilu mu dem ba ci biir naan inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi mas'ulu ba yonent bi simmi manto bi mu solal ko Kaab gis nga de daawul fayantoo lu ñaaw moom sallallahu alayhi wa sallam ñu ni Maodo nu mu daan def mu ni yaafu wa yasfahu da daan jéggale tey jëllale ak lépp ay an musiihimi nag da daan jéggale moom sallallahu alayhi wa sallam ba pare di jëllale xam nga lan mooy muñ mooy ñu def la dara nga mën koo faj mu leer na mën ko koo faj nga bàyyi mu jàll waaye waxuñu la nit def la dara mu nga bëgg ngaa koo ko faj mais xam nga ni mënoo ko ndax moo lëpp doole wala dara nga ni naa muñ déedéet loolu ñàkk pexe la muñ mooy nga am lu la metti wala ñu def la dara mu leer na ni mën nga koo lijjanti nga bàyyi mu jàll kon mbokk yi fa tabarakallahu lii lañ leen indiloon ñu bàyyi xel ni yonent bi bàyyi na fi jikko yoo xam ni buñ ko jëlee rek dinañu defaru buñ ko jëlee rek texe buñ ko jëloon rek suñu Sénégal defaru tabarakallahu ñu nuyuwaat soppe yi ñu waaye am di jàmm yi tabarakallahu nuyu suñu sëriñ Cheikh Omar Thioune ca Pikine nuyu waa daara Thierno Malick Thioune yëpp tabarakallahu waaye nuyu suñu wajur yi nga xam ni ñoom la ñu bàyyi ci kër ga am ni ci seen i ndigal la ñuy ñëwee fii nuyu mboolem soppe yi nga xam ne ñu ngi toog di ñu seetaan nuyu suñuy mag imam jiite tabarakallahu te Zac Mbao ak waa Zac Mbao gi yëpp nuyu suñu mag imam Pedro Diop sëñ Babacar Diop ak waa BSD yëpp tabarakallahu nuyu leen ziyaaro leen ñaanal leen yàlla saa su ne yàlla sàmm leen yàlla aar leen barkeel leen nuyu suñu wajur ba nga xam ni moo ne ci Zawiya Cheikh Al Hadj Malick bi suñu baay Ousmane Diop yàlla sàmm ko aar ko waaye di ndokkeel suñu xarit suñu soppe
dame mondial tabarakallahu Mame Fatou Sakho di ko souhaiter un joyeux anniversaire ci bésam démb bi ñaanal ko yàlla gudd fan gu ànd ak wér yaayu alaaji Mansour tabarakallahu jigéenu Serigne Babacar yàlla bàyyi la ak sa borom kër sàmm la waaye defal ko mboolem jullit tabarakallahu ñu ñaan yàlla événement yi nga xam ne moom lañu jublu si màggal Tuubaa bii di ñëw yàlla yàlla yóbbuñ ci ak jàmm mu ànd ak tal ak fekke ñiy màggal yépp ak fu ñu mënti jóge yàlla sàmm yoon bi yóbbu leen ci jàmm indiwaat leen ci jàmm tabarakallahu katmiya bi ñu jublu si it yàlla na yàlla yóbbuñ ci jàmm lépp lu ci ne ci ay xéewal barke yàlla na yàlla defal ñu ko waaye anniversaire Cheikh Alhaaji Abdou mi nga xamante ne tamit tabarakallahu ren mu tombeek màggal yàlla na yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem yàlla na yàlla yombal paas yi yombal sañ-say gàmm gi tamit yàlla na yàlla yóbbuñ ci ak jàmm tabarakallahu yépp ay xew-xew diine la yépp ay xew-xew lislaam la yàlla na yàlla yombal ko lépp luñ ci soxla rek te muy jëmale kanam bés bi te mu neex yàlla yàlla na yàlla yombalal ñu ko tabarakallahu yàlla na yàlla defal suñu mbir defal seeni mbis te def suñu post dara in uridu illa al islaha ma stataatum wa ma tawfiq illa billah alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu